weer yi fukki weer la ak ñaar yàlla tànn ci benn weer ne ñu woor ko muy sahru Ramadan maanaam weeru koor mu doon farata ci jullit bi nga xam ne da koo man comme yeneen farata yi lu ci mel ne julli wala natt asaka wala yeneen jullit yi waaye moom yàlla moo koy fayal boppam ba tax na mooy saytu jullit bi nga xam ne mooy wooru bët bu set ci weer wu sell wii muy lu jara bàyyee xel moom nag dafa làmbook ay ngëneel ak i njariñ yolul jeex tey nag dañ leen a indil yenn ci njariñ yooyu bi ci njëkk jullit bi nga xam ne day woor weeru koor di ko sellal dina am jéggaluk yàlla ñaareel bi day waral nga dugg àjjana waaye àjjana yi gën a kawe ñetteel bi ki nga xam ne day woor ci ni mu gën a sellee lu mu ñaan yàlla ci weer wi yàlla nangu ko ñeenteel bi weeru koor dafa làmbook guddi gi gën a sell guddi gi gën a màgg ci guddi yi muy laylatul qadri comme ni ko yàlla waxee ci alquraan muy guddi goo xam ne dafa fees dell ak i njariñ juróomeel bi ci biir weeru koor dañ ci ubbi bunti aljana yépp daldi ub bunti sawara yépp mu doon lu am solo juróom benneel bi danoo seetlu ci weeru koor dimbalante bi day gën a bari ak jullit yi dañuy gën di booloo rawatina famille bi loolu day def ñu gën a bëggante gën a soppante juróom ñaareel bi day tax nit ki mën a muñ xiif ak mar mën a limité boppam ci lekk ak naan juróom ñetteel bi jullit bi nga xam ne day woor weeru koor jaamu yàllaam day gën a yokk te day gën a topp yàlla juróom ñeenteel bi mooy bi mujj ci weeru koor doomu aadama day mën a xeex ak bakkanam ba nga xam ne day mën a def ay jëf yu baax mbokki jullit yi fi lañ koy yamale waaye des na yeneeni ngëneel ak ci njariñ yoo xam ne weeru koor am na ko li ci des mooy ñu woor ko ci ni mu waree ngir am mbégug yàlla ak fayam